Liko waral xalé bi dafa né ci yoon li né ci kanamam lépp li mu gis dalay ravagé day ni rek lay def day felax di dem dajé ki nga xamanténi ni ndanan la ci lamb bo xam dafa xawa am ay jafé jafé lu waral jafé jafé yoyu pourquoi jokkel miñu xamone jokkel champion bi doon ñew jaxassé lamb ji gisatumako lolu yépp dañ koy waxtané fi légui xalé bi ci yoon wi mu nekk combat bi liko waral lolu yépp dañ koy waxtané jokkel champion bi ma nga lay nuyu dila baye nga dalal sarax modumay ñu lay fay di nuyu suñu adversaire ñaabu ndaw di nan ginaaw biñu santé yalla di jullu ci yëneent bi ñu ñaanal suñu ñaari wajur fiñu tedd gënal leen fiñu joggé di ñaanal bëpp way doodu di ñaanal ñi nekk ci kasso bi suñu borom jëlal leen fofu noon di ñaanal ñi nekk hôpital suñu borom fëgg seen bop buñu mëna delu seen jabot ñaabu ndaw ma ngi lay nuyu mo ma lay fay ginaaw mu santé yalla jullu ci yëneent bi seen sama ñaari wajur dafa am lancé bo départé ñepp lamb di ñepp focus ci jokkel nan jokkel jokkel ñu jéki jéki jokkel def chute lu waral lolu wa modou moy lolu dañ koy santé yalla ndax ñun suñu début lamb fekk na fi gaay 2012 lañ dugg ci lamb waaw ñu tegglé 10 combat 10 victoires am ñaari défaite tegglé wat ay ndam tolof tolof ñew sport nak mo démé nonu ya des hauts et des bas tay choono yi may daj sama lamb yi ma ñak ni bi may daan daju mo ban Serigne Sarr choono yu metti lay daj te man bi may daan deux fois par jour sax daan mako entraîner combat bi dang ko jël pour wané jokkel bi ñu xamone wala dang ko jël pour lan wa
xam nga tolof tolof bu la dalé bo ma dimbalé ma jël grand bul filmé ngir yalla bul filmé suñu waxtaan bi jappalé ma rek dañ lay pour yo police de Alain Ndiaye dañ lay yo police de akia ñëw tolof tolof bu la dalé da ngay déllu wat say mbokk nga xolaat sa bokk fepp fo am yaakar nga déllu wat fa tay bi may jël ñaabu ndaw wi ni dafa mo fekk may défaru dafa fekk mo joggé ci défet ba nga xamantene ba tay mën mako dir waw mom nak xawna ma umbalé ñaabu ndaw waw ñepp dañoo jappé né jokkel dafa yomb dafa yow xamna bu mo sétanone contact bu mo jël xamna tay yow lamb nga da bo waxé rek te tay bërna samay morom kon nit mu mëna nek di bëré combat jank chaque jour une fois samay mag nga ñu sans légui ben xalé bu ñu may sans du dégé gaw jokkel tam mo jël ko dum bëgg wala sama bop ci lamb rek xamna diko ñaanal jamm parce que jambar amna ay grand frère ñu jox sama avance ay mbeur champion ay millions ñu bañ mo dama nes yoon xala la man xawmako mo xamul man xala la dama nes yoon tay mo ñu muy contact ak ñep ak ki muy entraînement lepp man lu jëntumako l'essentiel la fekk moy lu mu wara def moy dama ñew bëre mom du mu daan te modou mbay inshallah rabbi le 12 mars inshallah rabbi ñu simé ko ba dongali ku nekk say mbokk dinañ xam ndax bëssu jaral na len wala bëssu jaral na len inshallah rabbi ñaa dama koy jox limu xalé la champion la wala na bokkum tout court wala sura ko la koy tag du mako dépasser du mako wax lu mako warta wax mais inshallah rabbi na waaj na xamne amna combat na xamne ñim doon bëreel di len daan ay mbeur lañ nak mais ya lamb dama bëgg de waay yow combat bu ma joggé suma ci amé tol tol combat bu moy amane ñepp dañuy japp seen gëm manam gëy way da am lu manké ci lamb manam amna ay champion yo xamanteni ñing fa xamanteni leen nuyu bu baaxa baaxa ba xamnu ñu ak suñu ay mag mais gëy way am lu manké ci manam ci lamb ci xalé manam xalé bo xamanteni day juk aduna juk ñepp top ko ñepp bokku bëggandoko té lool suñu borom mom ko sédé man du sama doolé du sama jambar mais yalla mo xol man def ci man ci lool mënu mësi dara entraînement mo ni may top fulam ni top ma kon lu mo am lool du ko sagane damay wa jogel bu baakha baakha ba entraînement li ma defone ben 10 la koy def mom le football